nañu moytu góor ñi ñoom ñëpp a yem dañuy naxe man sama jëkkër li tax ma jénn si moom daf ma fen daf ma ëmbal ma doon bañ lii dal sama yaay sama papa daf ko doon faj parce que sama yaay dafa feebaru xel mu am doom ñu dem si sama papa ne ko yow yaa ju xale bi mu bañ ba tëdd si suuf yàlla miy dala tëwu genre doom yooyu suñu juddoo rek seen papa la ñuy jël. salaamaaleykum dal leen a jàmm te dañoo ñëw pour waxtaan si benn histoire papa dafa nekk benn femme divorcée boo xamante ne dafay dajeex ay difficultés yu métti dafa jóge si benn famille bu xaw a doy waar yaay ji dafa nekk koo xamante ne àndul ak xelam joxoon ko papa ji pour mu faj ko ci faj boobu noonu la faatu juddu waaye papa yi nag nangu ko reconnaître loolu nag tax faatu am ay difficultés yu bëri ñu bëri dem ko xas naan ko sa yaay dafa dafa loolu yëpp dem ba perturbé ko mu bàyyi jàng ci loolu la xamante benn xale bu góor bi nax ko waa ji daal di koy takk. li ma metti woon suñu waa kër ñoo ma ko teg amaanam sax sama jëkkër si la dama doon sëy 9 ans xaw ma lu dul benn góor. da nga doon sëy 9 ans ñaata at nga am. 97 96 laa. 96 nga. waaw ban année lañ la maye. 2015. 2015. waaw. am nga njaboot. am naa njaboot. ñaata. ñeenta la woon kenn ki dafa gaañu. léegi muy ñetta. dama dund lu metti ci sama sëy. nekkax benn góor. dund lu metti ndax dama ko bëggoon te yàlla rek a tax. mais damay jox en tant que conseil. jeunes yi xale yu jigéen yi. dañu moytu góor ñi ñoom ñëpp a yem. dañuy naxe. sama papa doomam yëpp man maa ko ci génn nuru. kon instant bi fi may wax ak yow sa papa reconnaître na la wala. reconnaître moi sama santu yaay laa yor sama papa dafa gaañu. man maa dem rechercher ba gis sama papa. mais sama papa jikko ji mu menoon maa la day taane yal na ko yàlla jërëm te xale ko àjjana. waaw mais yal nañu yàlla musal si parent boo xam ne def li muy def reconnaître doomam ndax déedéet dafa fort. yaa dégg te jigéen ku mu ne jigéen yow la ma doon bañal way boobu laa doon bañal sama doom parce que sama jàng li ko gën a yàq dama daan xas sa yaay ju daf ji moo tax sama jàng yàqu ma dem ba sama jëkkër tooñ ma ba ma ëmma man tamit ma doon bañ sama jëkkër daf ma nax parce que ba ma ëmmee daf doon daw naa ma defal avortement nekkete li mu doon bëgg ma def avortement jabaroom lay doon bañ xam ne bi mu bàyyi mboola aawa bi mu xam ne kii nekk na beneen jabar fii yàlla mi dara tawu fen yi feeñ dama ma takkee sama nijaay ne ma félicitation ñaareel nga liy jóge si man mën a muy góor bu mën a fen yàlla na ma yàlla baal mooy sama jëkkër. def nga doon sëyal. def ngeen ñaata. 9 ans. amu jom. du café sax terrain. doo na ma guddi. doo na ma bëccëg toroxal na ma. manqué na ma de respect. tey amaanam sax bu dee ma doon tey du ma dugg si moom. jiit na ma sax ne man maa lay doomam mais. lu war a jeex rek day jeex amaanam nag mu demin bu ñaaw parce que bi muy dem dafa jàpp xotti samay yére daal di yàq bulutuf bi man aw ma dara de. fan la dem na këram moom moo sëy se woon wala yow yaa sëy woon moom moo nekkoon seen kër. moo nekkoon suñu kër di ma toroxal nag suñu waa kër kenn intervenir wu. lan moo tax kenn intervenir wu. nee na maa si duggoon naa ko jéem a jeere yàlla mi dara tawul ma xamante waaju baax ku baax sax wa fa dëgg yàlla li naan seytaane waxu dëgg waaye yàq nay xalaat muy góor bu baax si Facebook laa ko xamee jàppale ma si lu bëri loo xam ne sama jëkkër sax jàppale wu ma moom yàqul sama diggante sama jëkkër mëggeel yàlla moo koy def amaanam soo amee benn xamee ci biir sëy bi nga xamee wala après bi nga génnee si sëy bi. si biir sëy bi di ma jàppale boobu lan la woon ci yow. genre mag la si man yaa dégg di ma jàppale nag te yàlla rek a tax un jour ma taseex moom banque bi nekk boulangerie mais gis nga liy jóge si man mënuma la wax lu mu toll. lan moo jóge ci yow soxna si. boog dama foogoon ne genre qualité góor yooyu amul woon yaa dégg. mais yow kañ nga ko commencé sentir bi nga nekkee si biir sëy bi wala bi nga génnee si biir sëy bi. ba ma dundee lu metti ba may waajal tas divorcé si laa koy soog a sentir ba pare ma jóge si loolu tabaski sànni ma 3000 sama jëkkër 3000 francs du yére du dara dem mboola te nga yor ñetti doom. waaw dem mboola dem tabaski ji ñëw
gis sama néeg am changement mu jàpp mu dóor ma toj sama gémmiñ. sa néeg am changement lu waral changement boobu ak ku ko changé. waaw kañ moom nag waxul lu changement boobu kan la laajtewul de mais mu ñëw ak fiiraange moom foo ne man su ma defaloo rek daf may ñàkk. mais tas ngeen ba léegi mais ba léegi dalay topp dafa mel ni. daf may topp ba léegi. waaw kañ daf may topp ma dem mu dalal ma ma ñëw këram jël ma comme ku may liggéeyal mu doon góor bu baax. jël la comme ku may liggéeyal ça veut dire que yow da nga commencé di liggéey. waaw kañ. looy liggéey. di ménage tâche ménagère parce que sama nijaay yi. dafa yor kër. dafa yor kër. moom kër gi moo ko na fa dëkk. ay njabootam macha allah. am na jabar. amatul jabar. waaw yow ba nga koy xam am na jabar wala amul woon jabar. amoon na jabar mais loolu duma si dugg. man l'essentiel. déedéet foog nga dugg ci parce que foog mu leer parce que ndax am na jabar wala amul jabar. parce que man sama vie privée. sama vie privée laay wax. mais ndax kër gi fekk nga si jabar wala fekkoo fa jabar loolu laa lay laaj. man di ngay liggéey ndax jigéen mu nga fa wala nekku fa. jigéen am na fa kañ. waaw daal bu ñu déggee say wax. am na jabar. waaw léegi nag mu doon góor bu baax xale yi bëgg ma un jour ma jénne taseex sama tante sama jabaru nijaay këri suuf la dëkk mu oo ma ne ma looy wut fii ma ne ko fii laay daanee sama doole mu ne ma xam nga ki la jël kii dafa bëgg a jigéen de ma ne ko sama yoon nekku si dama ñëw pour daan sama doole sama nijaay yi jàppale wuñu kenn dañ ma dëkkee di ma xas Mouhamed fii la feebar sama nijaay ne carrément bu doonee moom rek du faj xale bi ndax moom moo may dundal di dundal sama doom moom dundalul kenn yàllaa yooyu yëpp wax dara ndax kenn du weer sa waa kër sama nijaay forcé barrage ñëw fen lu dul dëgg ne ki ñetti fan ñu ngi koy wër ras gëm loolu su ma koy oo du jël samay appel ne man fen kat laa luy booba sama nijaay xam na lan la doon bañ ñu ne mu ngi mindaanu kii de jàbbaatoom mu ngi mindaanu kii te man defaluñ ma lu am sama néeg si kaw ba si suuf maa ko liggéeyal sama bopp nekk góor bu baax. lan mooy problème bi dafa mel ni yow sa nijaay li mu wax daf la metti. daf ma metti moo tax nag tëdd naa bu guddi di ko xalaat ma bëggoon. yow da ngaa bëgg dafa mel ni. waaw dama ko bëgg te yàlla rek a tax mais moom xamul ne. yow da nga jàpp ne sa nijaay daf la yàqal. daf ma yàqal si keñ. daf ma see yàqal parce que ñàkk ko wax dëgg parce que xam na tamit mënoo ñëw. di vilipender sa vie privée yëpp loolu kenn du ko def te man booba man si yoonu divorce mais sama nijaay. dégguma la boobu yaa ngi si yoonu divorce maanaam yow sa divorce leeragul carrément. sama divorce leer na sama idda léegi mu jeex. yow bi ngay nekk ak ras di liggéey kër booba sa idda jeexagul. non booba sax mayaguma baat. mais man dama nëbboon ne aw ma jëkkër. soxna si xam nga ne li nga def nii baaxul en tant que jigéen man ak yow ay wax xam nga ne li nga def nii tey buñ ko doon lool dañ naan njaaloo la maanaam kenn mayagul a baat sa idda demagul ba pare ngay sentir beneen góor. parce que regretté wu ma. regretté woo li nga def. parce que moom tey jii bu doonoon góor bu baax du ma tooxal si mbedd bi dafa ba ma nekkee kër ñëw di xool samay doom Cheikh Maurice Gueye barki alxuraanu karim daf ma doo ba xotti samay yére ba sama yaram bi yëpp sama weenu neen yëpp nekk si biti ña fa nekkoon ñëpp ne man doomaraam laa du ma am sax. maanaam yow sa mbëggeel ci nëbboo ko. bañoo ci bañ ñu ne la da nga am ci kër am fa. waaw bañu ma ko si. bañoo ko si. waaw mais léegi nag. solution nga bëgg. solution laa bëgg mais léegi nag. ban façon solution nga bëgg. dama bëggoon rek. seetal delloo. dama bëggoon sama nijaay. dem bu dul dara. jéggalu baalu ko. parce que seetal derom rasul fóonantewuñu sekkuñu dara daf ma doon dimbali te yàlla rek a tax.